إنني وست بالإله المعين من جميع الأذى وكل للعين إنني وست بالإله المعين te yàlla nee na képp ku ko ragal rek mu xamal yàlla képp ku ko ragal jaamu ko yàlla xamal la lu mu xamalul kenn ndax mag ñi seen bind lañ doon bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo leen ko jàngal kan moo leen ko jàngal balaa yàlla bind dara lañuy tàmbalee ca leer ga kan moo leen ko xamal yàlla borom bi subhanahu wa taala ittaqullah wa yuallimukumullah ragal leen yàlla yàlla xamal leen sunu mag ñi nag dana ragalul yàlla soxla woon lenn lu dul yàlla borom bi subhanahu wa taala tey ñun kay ñoo tegul sunu tànk fa ka mag ñi tegoon moo tax sunu xam-xam leerul waaye sunu dëkku woon teg fa sunu mag ñi tegoon tànk yi tey lu bëri dañ ko am waaye yàlla yaa weesu ko yàlla na ko yàlla may moo ko tamit am nañ ci yaakaar ku gis tey cheikh yi Seydi Marsuux waxtaan bi mu waxtaan ci abiyaatu Maam Ahmad Bamba nga xamante ni kon ñu ngi góorgóorlu di tegu ci yoon bi yàlla nañ ci yàlla dëgëral mbokk jullit barakallahu fii yaa bi yow mi nga xamante ni yaay dépassé ci yoonu yàlla boobu walaw bi dirhamin waahidin su doon dërëm la wala nga jëy ay bant wala feer wala weñ indi ko ci jàkk ji yow mi nga xamante ni yaa dépassé loolu la nga dépassé day sax ci kanamu yàlla subhanahu wa taala te day continuer nag ci kanamu yàlla subhanahu wa taala te lépp loo mën a def rek yàlla lim lay fayee day sax te day dàkk lool sax bu dàkk lay doon su la xasee bay fay da koy gën a yokk rek muy gën a yokk te loolu day sax yal na ko yàlla defal ma ko jox moo tax gis nga ñu bari ci ñuy def yiw soo demoon tey ci bilaadul arab ci dëkk arab yi soo demee ci dëkk arab yi koor gi su timis balaa timis a jot da ngay gis ñu lay jël ngir nga ñëw dogu ci seen ndog ndax ci mbedd yi lañu jël def benn table bu rëy bu gudd wala ñu def ci benn lal kii bu gudd aleykum salaam wa rahmatullah barakallah ngir lekk yéen fay def nag lekk yu riche lay doon ñoom lekk ba ñuy lekk li ñuy teg ci kattaal yi mooy gën lañuy lekk seen kër tàndarma yéen fay teg mooy gën a riche meew yi mooy gën a riche ngir lan mën a départ ci yoonu yàlla ngir lan mën a dogal nitu yàlla doomu yàlla nitu yàlla bi nga xamante ni moom moo woor seen alal yëpp dañ koy def ci koor moo tax da ngay gis fii su dee Sénégal da ngay gis borom xam-xam yu bëri ci koor bi foo leen di gis dañuy dem bilaadul arab uti azaka jooju ñuy joxe léeg-léeg mën nga génn rek ci mbedd dajeeg benn naar mu yole valise su xaalis ne la ko jàpp jox te su la koy jox ak mbégte la koy joxe ak mbégte la koy joxe ñoom nag loolu ñuy def tey xoolal tey sunu mag yi lan amoon ci lu baax mooy xam-xam boobu lañ jël nag sol ko ci taalibe yi sol ko ci doom yi sol ko ci nit ñi muy alal bu riche tey ci ñun kon seen mbaax moo tax sëriñ yi doon bind suñu waxoon rek am na mag ñuy fàtte seen wax waaye danoo wax jëf bind bàyyi fi moo tax yàlla yokk leeru mag ñi man fu ma nekk mag ñi rek lay wax samay xutba jumaa ci abyaat bi mag yi laa koy gëstoo tey xew-xew Sénégal su amee soo xoolee baytu Sëñ Tuubaa way baytu Hadj Malick way baytu Mawlana Cheikh Ibrahim wala Abdallah wala keneen ak keneen da ngay gis lu ci tombeel ak li xam nga jël baytu boobu nag def ko nasar tas ko def ci sa xutba jumaa parce que mag ñi leen am ñu keneen ku dul mag ñi
ñoom la ñuy tiitaroo ndax daf ñoo jox tey jii Sénégal su melee nii mag ñee tax sonnoon lool kayit gu nu bindoon sax pour bayit amuñu ko woon yére yu nu sol sax amuñu ko woon lu bëri comme ñun tey muy métti loo xamante métti bu rëy la tey mag ñi lu doon lekk laax ak ñeexu Dakar tey ñun tey sunu kor yi sunu ndogu soo ñëwee sunu kër yi lu nekk nga fay fekk te mag ñi ñoo tax ñu am lii kon man la yashkuri naas la yashkurullah ku sant nit ñi doo sant yàlla kon mag ñi yàlla na leen yàlla leeral seen bàmmeel ñu leen di wax jërëjëf jazakumullahu xayr yàlla leen yàlla fay yiw góor ñu nekk woon gën koo yaatal am na nag am na waaye bis bu nekk rek dañuy gën a ñaan yàlla yokk ko incha allah. it soo jëlee sa alal def ko ci jàkk ji yow mi nga xamante ni yaa jël sa alal def ko ci jàkk ji soo duggee ci jàkk ji da ngay jullee jullikat yi ci biir jàkk ji ëppale leen ci ku def alal ci biir jàkk ji fekk fa jullikat bu fay julli yow mi njëkk a def sa alal yaa koy ëppale di jullee ñoom te lépp bépp tiyaaba bon fa am yàlla da lay gën a yokkal tiyaaba boobu ndaxte yéen ñi jël seen alal def ko ci jàkk bi ba mu mën a taxaw tey jii ka fay jullee yaa tax mu mën faa jullee kon tiyaaba ba mu am ci yow yàlla da lay dolli ci tuyaabaam te du yàq ci tuyaabaam dara moo ko jullit te lii lépp ci màggal sha'airullah la màggal kay yàlla yi te képp koo xamante ni yaa ngi màggal mbirum yàlla bi bokk na ci ragal yàlla subhanahu wa taala tey mbëggeel bi ngay am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel bi ngay am ci yàlla subhanahu wa taala wàcc cofeel bi ngay am ci mag ñu baax ñi cofeel bi ngay am sa sëriñ bi la jàngal cofeel bi ngay am ci ustaas bi la jàngal sa xarit bi lay waxal wax ju baax wala kay waare cofeel boobu ndax lu baax la muy def nga am ko yàlla subhanahu wa taala ci cofeel boobu dana ko jox tiyaaba waaye dana la ci jox tiyaaba yow te du yàq ci tiyaaba kële dara ndax soo bëggee ngir yàlla subhanahu wa taala yàlla bindal la tuyaaba léeg-léeg da ngay gis nit nga ñëw def tuuti ci jàkk ji kenn ñëw jox fa romb ne diw de ba mu ñëwee li mu def ci biir jàkk ji def na fu lu rëy gis nga nu mu koy yokkalee ndax lu baax la mel na sunu mag jële Xadi Mbay soo ko mayee ñaar fukk wala téeméer su ñëwee ci kanam nit ñi lan lay wax ay junni yu ma may wala ñaari junni wala juróom junni yu ma may nga gis ne dalay fonkul nit ñi day tax nit ñi fonk la waaye mi ngi lay gën a yëkkati ñax lu baax ni ñu ko defa dafa sedd xolam mu yaatu ko lool moo tax soo ko joxoon téeméer sax mu jàpp ne ñaar téeméer nga ko jox wala nga jox ko ñaar téeméer mu jàpp ne fukki junni wala ñaar fukki junni nga ko jox kon yow miy dugal dërëm ci biir jàkk ji jàppal na yàlla mi ngi koy jàppee fukki junni ñaar fukki junni juróom fukki junni ndekete moom nga def ci jàkk ji wala 1 million te yow doo yëg ne noonu la ko yàlla subhanahu wa taala defal yàlla mi lay tabaxal appale ci àjjana yow nga jël ab ñaar fukk wala téeméer def ko ci jàkk ji mu tabaxal jàkkoon xamoon dayoo sax bi la yàlla defal yow mbokk jullit waaye balaa jël ba baa ñu yegg ci yàlla mag mi nga xamante ni ci tarikaam nga mos-mosee ci tarikaam nga jàngee ci tarikaam nga raamee ci nga doxee ci nga màggee ci nga amee xalaat màggee xam-xam kon tuyaam baa moom ci yàlla nan lay topp moo tax sunu mag yi nañ leen gën a ñaanal yàlla mbokk jullit amuñu kenn jour sunu mag ñi de parce que li ñu am tey jii mag ñi ñoo ñu ko defal wallahi la ilaha illa huwa suru woon moom duna am ji kon sunu turuq yi nañ ko téye sunu dëkk ci te ku nekk turuq bu nga nekk tariqa bi nga nekk jàppal na mooy tariqa keneen ñoom ñëpp seen jubluwaay wa ilaa rabbikal muntahaa ay bii nag lu tax mu indi ko dafa am benn waxtaan bu yàgg bu ñu doon def ci buntu kër sekk bi muy waxtaan ci faydu bi di waxtaan ci le waaye mu ngi déggalee aaya bi ak tëb ne wa ilaa rabbika muntahaa xam naa ni fàtte na ko ñoom ñëpp dayo bi ci yàlla rek dañuy def ñëpp ci yàlla tariqa yëpp ci yàlla la waaye yow mi nekk tariqa murit ku gis sekk mi exemple la ci tariqa murit
ku ko gis bëgg ko dama koy gis bëgg a nekk murit ndax jaamu yàllaam ndax selleem ndax bëgg alxuraanam ndax bëgg diineem ndax bëgg Maam Ahmadou Bamba yi kasaal ñëpp murit yëpp noonu lañ mel da ngay bëgg a nekk murit ndax dëgg bu ne am nga gis Baye Fall bi na mu dëggoo ci Baye Fallam da ngay bëgg a nekk Baye Fall nga gis tijaan bi tam na mu sell ci tijaanam ak bëgg a jàngam bëgg a da nga koy bëgg a nekk loolu la ñuy ñaan ci ahlu turuq ñëpp benn di defare yow mun defar da ngaa war a génne di defare te sa jëmm ji ci dox yi rek ku la gis rek war na xam kii murit la ah kii de mi ngi dem jàkk ja kii de mi ngi nekk ci xasaay bi kii mi ngi nekk ci alquran bi kii mi ngi woo ba xaaral kii daal war naa ko roy kii nit yàlla la da nga war yow mi ni defar da nga war di defare yàlla na yàlla may ni ñuy defare moo tax su may wax ci mag ñi sama xol laa koy waxee jéene laa koy waxee ndax dañoo may loo xamante ni kenn maye ñu ko ci kaw suuf ndaxte li la mag yi teg la ci siraatu mustaqim waykat bi nga xam dafa am benn waykat buy wax ci bàmmeel waaye di wax ci dee su fekkee tariqa ba nga nekk lam la digal yaa ngi koy def ci siraatu mustaqim yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi aji màkka yaa ngi génne azaka yaa ngi ziyaara ji mag ñi di fa ut ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala nga dem ba nekk ci sukaraat waykat ba leen yaa layta shaari kayfa ant ida xuzilta bilkufri rajim kalla ida balaqat التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى إلى آخر الآية nit ki feebar na wala feebarul mu tëdd ci lalam nekk ci sukuraat ñu ne ana utu leen imam bu koy moccal wala ustaad bu koy moccal wala sëriñ bi yóbbu leen ko ci hôpitaux yi utu leen médecin bu ko pikiir war mu jox ay garab te boobu yaa ngi yaakaar na kii day dem waltafati saaqu bi saaq ila rabbika al-yawma idhin al-masaaq allahu akbar ci waxtu boobu rek yàlla commencé rocce ruuxam ci sànqalañ bu ndaw te lu gën a yéeme tànk yi si lemu woon su yàlla ni su rocc ruux yi tànk bi day tàlli yàlla di xëcc ruux bi nga gis ka muy nooyee ca dënn ba dee xër ñu ne day xaran ñii de ñu ko xamul ne defe ne day nelaw fekk nelawul ma nga nooyee ca dënn nga ndax sukuraat la nekk yàlla mi nga mun ko bëgg a yónnee malaaka bii xëcc ruuxam ngir xëcc su dee yéefar la xëcc ba day metti lool wala yaas billaah yàlla ci yàlla musal su dee jullit ga xëcc ba day neex lool ndax lañ ko ni misk la koy xeeñal mu neex yàlla nee na yaa ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati sadaqallahu al-azim yàlla ko yàlla may yow bakkan bu sell bi yow murit bi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba nee na damaa bëgg ko jaamu yàlla damaa bëgg wax ashhadu an la ilaha illa anna muhammad rasulullah wa itaau zakat wa sawmu ramadan wal hajjul bayt nga koy def nam la ko waxee ne la yonent bi nii la ko waxee yàlla nii la ko waxee nga koy def di jàpp bala ngay julli di def lu baax di génn azaka di digal nit ñi lu baax di ko def ba nekk ci sukuraat yàlla na yow bakkan boobu bu dal bii bu sell bii dellu sa borom di ko sant
di ko sant sa jëf fadxuli na nga dugg fi ibaadi ànd ak sama jaam yu baax yi sa sëriñ bii di sëñ Tuubaa wadxuli jannati ànd ak moom dugg sama àjjana mbokk yi lu ko gën a neex te alal ji ngay def ci jàkk ji mooy tax soo nekkee ci sukuraat soosu nekkal ci yow àjjana riixul janna waaye kat bi ne la yaa layta sha'ri kayfa anta ala iza xuzilta bi sirri wa kaafuri yàlla ñu woon man nga xam li ngay xam ba kooku nga xamante ni tëddoon na di sukuraat ba yàlla xëcc ruuxam ñu takk tànk yi takk loxo yi takk gémmiñ gi ñëw teg ko ci jàkk ji dugal ko ci morgue bi ñu sangu ko ak ko bu déem sangu ko diw ko lakkal kaafuur yow jël ko teg ko ci kanamu imaam ñu war koo jullee te fekk na yow mu nekkoon liir man ba ma nekkee liir imaam Baro nodd na sama ndeyjoor nodd sama càmmoñ sama nopp càmmoñ kon lan moo des imaam Sarr taxaw ñu jullee ko kon néew boobu noddoon na ko ñun ñëpp nag noddoon nañu si nopp ndeyjoor noddoon nañu si nopp càmmoñ ndaxte balaa imaam a ñëw Bilaal dana noot ñu teg ko ci kanam imaam mu jullee ko mu ne yax yëg nga yëg bi ma yëg su nit ki suñ ko tegee ci kanam imaam ba koy jullee lan ngay yëg moo la jiitu te yow yaa koy fekk mu ne sax naa bàyyi boobu aw layta sha'ri kayfa anta ala dafci darihim wa zulmati alqabri ban yëg-yëg ngay am bis bi ñuy njëkk a dugal doomu aadama ci biir baxu bàmmeel Allah ban yëg-yëg ngay am bis bi ñuy dugal doomu aadama bis bi ñuy njëkk a dugal doomu aadama ci biir baxu bàmmeel nga xamante ni soo ko dugalee ba defar bàmmeel bi war ko juróom-ñaari jéego rek ngeen ko tëpp pour wax ak moom di ko laaj su fekkoon la sëriñ ba waxoon defoo ko nooy mel di leen bëggeel ne jullit mënut a def lu bon lu ëpp lu baax mënut a def lu bon lu ëpp lu baax sëñ Diouf nattal sa bopp ci suba ba léegi li nga defal yàlla ci lu baax julli woo suba julli woo tisbaar xalaatoo julli tàkkusaan ak timis ak bee yàlla ñu fekk ko fi waraloo yàlla te da nga ndog te ndog du xéewalu yàlla subhanahu wa taala kon sa xel ak xalaat lan nga def loo xamante neexul yàlla xamoo ko mënuñoo def mooy yàlla lu ëpp ñu ngi koy jàmm kon xéewal bu la yàlla jox la moo tax Seydina Omar xaasib nafsak qabla an tuxaasib régler sa bopp balaa ëllëg yàlla dina régler ci bàmmeel mooy soo toogee ba ngoon ba guddi bala ngay tëdd nga xalaat lan laa def ci lu baax ma jël ko takk ko téye ko te dootuma ko bàyyi lan laa def ci bon ma jël ko takk ko gas ba mu xóot ma suul ko te dootuma ci génn kon ndekete yow muy régler sa bopp ëllëg yawmal xiyaam balaa ñu lay régler fekk régler nga sa bopp bu yàgg kon abiyaat yooyu ma leen liiral ci tàmbali Cheikh Abdoulaye maam Ahmadou Bamba dafa mel ne daf ñuy romb te deewagul wax ma mag ñi de xale la commencé ci xale yaayoo sëb yaa nga wax xale lay wax loo xamante ni suñ fa jaaree ëllëg suñu deewee dugg àjjana te bokk na ci jël sa dërëm def ko ci néegu yàlla bi dërëm boobu ngay def ci néegu yàlla bu ko xeeb ci kanamu yàlla lu rëy la ndax yaa ngi màggal màndargam yàlla ci kaw suuf muy néegam ci kaw suuf te ku ko màggal rek bokk na ci kii ne ñu ne dafa ragal yàlla ci yàlla boole ma ko ci la yonent bi wax ñu benn xadiis
te imaam Marsuuq waxoon ko sànq iza maata al insaan inqataa amaluhu ila min thalath sadaqatin jaariya aw ilmun yuntafau bi aw waladun saalih yad'u lahu. yonent bi bis dafa toogal ay saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain mu ne leen doomu aadama su dee inqata amaluhu ila min thalath mbiram yëpp day dog ba mu des ñett. ñu ne yaa rasulallah ñett yooyu yàlla mooy sarax bu ci njëkk mooy sarax booy def jël sa alal ñi jël seen alal ji def ko ci jàkk ji wallahi téeméer bii ëllëg pale lay doon ci àjjana te yàlla na ko yàlla defal. sarax soo xamante ni wala nga gasu teen wala nga jël sa saako ceeb ak sa 20 litres diwlin yóbbu ko ci néew doole bi ko soxla wala nga fekk koo xamante ni am na bor ba bor boobu tax ñu tëj ko kasaw nga dem fay ko bor boobu mu génn wala nga fekk malade ba nekk ci hôpital ñu bindal ko ordonnance te ordonnance boobu moo koy faj nga dem jënd ordonnance boobu ñu fajee ko mu génn wala tabaski ñëw nga seet mbokk mu new doole nga jëndal ko xaru tabaski jox ko wala nga gis ne ay doom amuñu ay yére nga xotti leen jox leen xaalis buñ ko ñëwee wala nga tibb sa tibb ju baax jox ko sa mbokk jullit bu ko yelloo yooyu yëpp ci sadaqa jaariya la aw ilmun yuntafa'u bih wala nga am xam-xam bu ñuy jëriñoo comme sunu mag ñi doon def bind seen xasaayid bind seen taysiir bind seen way yu bari ci diine ci way yonent bi waaye itam ci fiqh ci sarfu ci naxwu ci lépp la mag ñi bind ci miiraas nga xamante ni miiraas xam-xam la boo xamante ni mawdu abar la mun nga jàng ba sa jàng jeex soo jàngul miiraas doo ko xam danoo amoon ustaas bu baax bu doon jàngal miiraas te am na ku ma ci mën a seede ci soxna Oumy Faye atallahu umraha wa ayyadaha wa nasaraha fi diini wa fi tariqi al-muridiyya gis na xaadir naam sunu ustaas boobu ustaas Aboubacar Cissé moo ñu jàngal miiraas am na keneen ku fi teew di Moustapha Badiane wàccee boppam dina ca elba borom xam-xam bu yaatu la nga xamante ni ustaas Cissé dafay jàngal miiraas ba pare dafa taalif miiraas ba pare taalif ko tam ci ay abiyat mu yéem ma lool moo ñu jàngal amoon ba tax tey ñu mën nekk ay abiyat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey abiyat way ñu ni way di toppandoo suñu mag yi si Ahmadu Bamba si xaj ñeneen suñu ustaas baax boobu moo ko jàngal ba ñu def ci kii boo xam ne bëriwul sax waaye buñ ci nas na si daal am na yu yegg am na yu des am na yenn yoo xamante ne ci nekk ci taalif bi dama taxut ngeen ñaanal yàlla dañuy ko xam-xam bi ba suñu taalif ak yooyu gën a yegg incha allah nga gis ne mag ñooñu tey dañoo xañ na yoon bi ba mu xam ba mu leer nañ ba koo ci gis ak daal di nekk kanam daal di bëgg a nekk kanam loolu dafa nekk xol te nag li ci ëpp nag
te lépp ñu ngi bëgg a ëllëg rek ñu mën a nekk ci àjjana fi daw si yàlla subhanahu wa taala aw ilmu yoon dafa ko maanaam ci beneen xam-xam bu ñuy jëriñ te seen bind yooyu tey ñu koy jëriñ seen bind yooyu tey jii ak yan ba moo kat moo tax ak lu dul yéen tey fii ci jamono teg fi jàkka ji ko exemple wala teg fi léegi seen Tuubaa fii ba exemple kon yéen a ngi topp joxoon beneen la Ahmadu Bamba joxoon te bu leen ci teg seen tànk mu ko may lay te joxe boobu am na ko sosoon fii ci Daaru Salaam bi ngeen di wax sunu papa sunu baay bu sell bi sama xarit lool te soxla ma xam ko muy bàyyi sa faas dafa yàgg naa gis nga wax moom sëñ Ba sëñ Ba yàgg na ànd ak bàyyi sa faas ci ndaw ci daay bi ci biti ak kii sant Ndiaye di doon Ibra Ndiaye moo la Ibra Ndiaye ci jàngale muy loo xam ne ko sos te sos boobu mu ci ba léegi ci li ma xam xëy na ngeen ma ci xam ci beneen côté waaye gis nañ ay Moustapha ni mu sosoon alhamdulilah yàlla dund na ko jàll ko ak dafa fa ñu leen sëñ Ba waaw sëñ Ba man ma nekk sama ma xam lool may nekk rek waaw jàpp ci daay bi ko dafay jibiti nee ñëpp dafa am yaatu mbir may yu bëri ba bokkal ak Baara Ndiaye na sax alhamdulilah waaye sa doon ci loolu sa doon ci loolu ci day sa doon ci loolu ak kii Amara mama ay Allah yàlla yàlla xarala jënd yàlla yàlla yokk seen bàmmeel yàlla tëdd yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax defoon nañu ba léegi te dundaay boobu da leen fekk seen bàmmeel yàlla na ko def te loo xamante ni yàlla dana koy matalaay boo xamante ni kenn ko fu moo tax yàlla na la wax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إنه هو الغفور
sànq ma xeer ci loolu la ñu mën ko defal ci jëf ju baax yi jëf fii ay exemple rek la ñu may def li ngeen def seen ñaar fukk yi ngeen def min xayrin ci yiw dañu juum rek Allah la fekk seen compte banque ci kanam yàlla te mu gën ci bay rek yàlla may leen bay gën ci yàlla mbokk yi li ñu def nañu maa ji balaa ñu fiy dellu si déwén yàlla fekk lépp mën na ko def 2 hectares yàlla ngeen def yàlla def la nga déclaré na leen ko 25 millions ngeen am 100 millions yoo xam ne ni jëm ca dee ko ñu leen di fàttali la ma ko xool seet ci jabar ñu jëlee jabar defal ko ba mu rafet képp kuy murit képp kuy tijaan képp kuy lenet nga jël jabar boobu jël ko jëndee ko 5000 francs la ngay jaayal ngir ngeen def ko ci jàkk yàlla ci dana ko defal waroon na ko defal dafa yéex dana ko defal man danaa jënd sama jabar balaa ñu koy defal incha allah ndax donc ci ëllëg li yàlla balaa nga gis yéen maam sax dafa mën a jënd ci liggéey te loolu tamit dana la fekk sa biir ba bàmmeel soo dekkee sa biir ba bàmmeel yàlla yàlla la moom fas mu la jox àjjana yàlla ko yàlla defal kon wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah loolee lu ñuy teg ci lu baax lu rafet yàlla da ngeen ko fekk seen compte banque ci yàlla muy yiw te mu bay boo xamante ne moo gën ci bay yàlla dafa dina ko def kon ba ko mu tombee koor macha Allah wax bi sax dafa ko mu ram wasatu man wala koor gi yàlla ci yàlla faral suñu bakkaar fu koy njëkkee fu koy njëkkee yàlla leen yërmande kon ne yërmande suñu biir yàlla yërmande fu koy bañ a fu koy jéggal yàlla mooy jéggal mooy jéggal suñu biir yàlla jéggal ñu ñaar fukk yi ba fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom yàlla dana fat weer yàlla ñu gërëm ci sa safara ku nu tool ba nga xamante ni yàlla ko doole jéggal baax suñ ko defee yàlla gërëm ci àddina ci safara dugal ñu weccal mu def ci benn bis boo xamante ni nag li mu wax la mooy mu ëpp junni at 4 mois ak ñetti at ak ñeenti weer juróom ñetti fukki at ak ñeenti weer juróom ñetti fukki at yooyu ak ñetti at ak ñeenti weer bis bu nekk dégg leen ne seconde bu nekk minute bu nekk waxtu bu nekk bis bu nekk semaine bu nekk weer bu nekk at bu nekk nga koy jàpp yàlla nangu la nag bu set boo muy juróom-ñetti fukki at 83 ans ak ñetti weer wala ñeenti weer yàlla nangu la mu ne nga jaamu yàlla ci guddi laylatul qadr moo gën ak yooyu ak weer yi ak bis yi mbokk yi ba déggee li ma wax te yàlla bi ko defee ci guddi laylatul qadr yow nag jàppal bis ba ngay tàmbalee koor ba ko ko jeex jàppal bis yëpp laylatul qadr xam nga maa sëñ bi baax daf leen jàppal bis bu bis bu mu tàmbalee rek mu ne xam na bis ba day
arab yi suñu eggee ci baat yooyu yow lay laaj baat yi lan la ah tëggin yi war a jaax te pourtant ay baatu arab lay doon waaye na mu ko tëggee ñun ñi toog ci rajo mag yooyu ñoo mën a xam loolu waa arab bi am mën ràpp arab sëñ Tuubaa bind loolu moo ko xam sagakun naata lakkasun niyatun saakun rajas rayas xakkajun jukkajun saakun mayis ñaar fukk wala juróom ay junj la waaye junj la al ishaara takfi liman aqal waaye nag ñële am na naqal am na xel de waaye itam ñii dañ ñu koo déey moo tax ñu mën ko xam lu tax sëñ Tuubaa def ko xam-xam la te xam-xam bu jàngu ko yàlla moo ko jox kon nan doyloo sunu mag ñi nanu doyloo sunu mag ñi jàpp leen jàpp bu dëgër gëm ñépp nag waaye ku nekk nag yoon ba nga jaaree murit ab école la tijaan école la xaadir école la ibaadu rahmaan école la ku nekk école ba nga nekk na nga ko jàpp ba mu dëgër pour ku la ci gis man ca royee man loolu laa gëm waaw wallaahi sunu génnee nag amatul murit ak tijaan sunu Sénégal di leen fi nekkal muy sunu mag ñu baax yàlla nañ ci yàlla dëgëral yàlla yàlla def jàkk ji ngeen di tabax yàlla yeggale ko ba doo leen yëg ni mu ko yeggalee képp ku ci def sa dërëm ëllëg yawmal qiyaam yàlla la ko yàlla fay sa biir bàmmeel waaye itam bala ma koy fay bàmmeel yàlla na la ko yàlla war fii ci àdduna ba nga gis ko ndaxte yàlla kat moo ko wax ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah yàlla nañ ko yàlla defal yàlla nañ ko yàlla defal yàlla toppe xol yi nekk benn yàlla nañu yàlla teg ci siraatu mustaqim yàlla ñaan def dëgg-dëgg ñu ay julit dëgg-dëgg ñu ay murit yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla defal zahiran wa batinan te lii ma gis fii tey xale yi def kuréel bii wallahi sama xol daf cee tooy lool ndaxte ëllëg am nañ ay dono yoo xamante ni jàkk ji nu manqué imam te sunu mag ñi ñoo ko fi jëmbatoon te jëmbat googu mi ngi sax ba léegi te furi yooyu te ñu ngi koy lekk yàlla na ko yàlla yokkal di leen jéggalu di leen baalu àq di leen ñaan tem ngeen baal na àq bu baax lu fi rafet ñu xamee yàlla subhanahu wa taala moo ko rafetal lu ci dëng ñu xam ne man la ndax xam-xam bi moo matul te dañuy góorgóorlu rek yal na yàlla subhanahu wa taala teg ci siraatu mustaqim di wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim wa akhir da'wana rabbi wa sallim wa tudimni ilayka subhani wal tudimni tilawatan wa qiyaman fil layali warfa dawaman su'ani bimami wa malja'i wa ra'i